Serigne Saliou nag bi ñuy dugg si moom ñu ngi nekk tout tànk waaye damay faral di wax ne kilifa boo yàggee nekk ak moom wala nga yàgg a toog ak moom dana jëmbat si yow loo xam ne nii tawhiid dafay commencé di xeeñ si yow jamono ju ne. c'est la ñibbisee kër gi nag bu mu ñibbisee kër gi tëdd nag si la ma suñ ci waanee xanaa xam ne kooku laa doon wax. ndeysaan. barke leerug laa ilaa ma xëy suba teel waaxu dem sa moom. bi ma dikkee jël taxi bi daal di summi samay daal di toog mu ne ma noo tudd ma ne ko Mamadou laa tudd mu ne Mamadou Mamadou Ndiaye ma ne ko billaahi la si sang bi damaa eski bi ma nuyoo ba toog la na ma sëñ Saliou ma la feebal te xamagul ne man dongam sëñ Saliou la mais jour bi mu ko commencé sikar si jour bi mu ko njëkk a commencé damaa dem sa néeg ba toog nag tëj bunt bi am si fulla lool commencé di bàcc jékki-jékki rek am lu ñu kukk génnee sama jëmm ci daw lii man sama bët moo ma ko may maanaam dafa génnee sama jëmm ci daw ma xam ne kon lii moo ma doon xabtal si ngir ma dem di faji ji wala may dem di defi ji ay tuur ak nangam c'est la sant yàlla nag bu wér. asalaamaaleykum amis chers téléspectateurs ici Awa Sindidi dal leen ak jàmm seen émission gindeeku émission bi nga xam ne moo di waxtaane lii di jaar-jaar waaye également xam-xam ñu di ci ànd ak waa AJ3D l'association des jeunes déggoo di dimbali di œuvrer pour la bonne cause di jàppale xale yi alors ñoom ñu amal benn caravane tuddee ko un enfant une vie meilleure rien que pour jàppale ndaw ñi ak ñi nga xam ne dañu nekk dans le besoin donc ku ci bëgg barkeelu da ngay contacter numéro bi may waaj a cité mu di 77 534 24 61 bu ko defee ngeen mën a jokkoo ki koy gérer bu ko defee ngeen mën a barkeelu alors tey nag ñu am invité bu mag buñ dalal tey Serigne Mouhamed Ndiaye moom lañ fas yéene waxtaan tey si jaar-jaaram comme ni ko émission bi wuyoo waaye également waxtaanee xam-xam donc bu ko defee sëñ bi ñu ngi lay bàyyi nga nuyu ñu ngi lay ziar di la dalal. ok soxna si ñu ngi lay ziar bu wér di la nuyu. aouzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa min kulli ma lam yuhibba min rijali wa nisaai wa inni auzu bika wa suriyataha min asheytaani rajim rabbi auzu bika min amasati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxdunun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa malana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman soxna si ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di la nuyu di la ndokkeel di nuyu mbooleem waa Tala Pro ñëpp dalal ak jàmm alors tey comme ni ko émission bi wuyoo muy gindeeku ñu fas yéene waxtaan tey ci xam-xam fas yéene waxtaan également ci sa jaar-jaar donte maa ngi gis ne taalibe Serigne Saliou nga nekkoon nga fee ñu naan Xelkom tey yor nga daara Baye Fall yorit benn daara alxuraan kon su ma tënkee loolu yëpp mën naa ne macha allah ab sëriñ bu macha allah bu tedd donc fi may tàmbalee rek mooy balaa ñoo dugg ci biir waxtaan bi kan mooy Serigne Mouhamed Ndiaye. waaw soxna si ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di la dellu di la ndokkeel bu wér di ñaan yàlla suñu borom def télévision bi suñu borom yokk ko yëkkati ko ba àdduna bépp dégg ko ndax ñi ngi si yoon woo xam ne nii damay faral di wax ne mooy yoon bi Sëñ Tuubaa xàlloon ngir mag ñi mën cee jaar ngir mën a gindeeku dafay mel ne tamit yéen yoon woo ngeen xàll ko si anam boo xam ne nii damay faral di wax ne àdduna bépp war nañ ko mat di seetaan di ko déglu kon yàlla na saa borom gën a may doole. sëñ Mouhamed nag mi ngi nekk dong boo xam ne nii mi ngi juddoo dëkk buñ naan Kub ma nga nekk sa diggante Mbar ak Colobane dëkk boobu nag Serigne Niane moom moo ko gor Serigne Niane Diop mi ngi bokkoon ci seexi Serigne Touba yi Serigne Touba bi mu ko seexalee boole ko Cheikh Mouhamadul Amine daf ko wax ne ko mën ngaa dem si dëkk bi ñu naan Kub nga sanc ko dëkk boobu ti bi mu fa demee yàlla def na dafa àndaloon ak genn góor gu ñaan Serigne Alaaji Mandiaye Xujja di nuyu mboolem waa Kub bi gépp yàlla def tamit dëkk boobu bi fa suñu waajur yi nekkee
fa lañ gane àdduna waaye biñ demee ba war a mata dal alxuraan nag si la ñu jël yóbbu ñu Touba ñu commencé fa suñu dal alxuraan biñ fa jógewaatee ñu indiwaat ñu Mbar biñ jógee Mbar tamit si lañ delluwaat tamit Touba biñ jógewaatee Touba si lañ ñu jox na si loxoy Serigne Saliou. Serigne Saliou nag bi ñuy dugg si moom ñu ngi nekk tout tànk waaye damay faral di wax ne kilifa boo yàggee nekk ak moom wala nga yàgg a toog ak moom dana jëmbat si yow loo xam ne nii tawhiid dafay commencé di xeeñ si yow jamono ju ne. loolu nag ñu nekkoon ak moom donc li ñu nekk tout tànk ñu ngi gis si moom mandargay tawhiid yu xam ne nii xam nañ ne mbir mi am na lu nekk sa biir. yàlla def na mu jël ñu yóbbu ñu Xelkom daara ju ñuy wax daara yu Umul Xuraa fa lañ mottalee suñu njàng mi bañ fa jógee mu yóbbaa ñu daara Daaru Salaam ñu jóge Daaru Salaam tamit fa la ñu sëriñ bi yeewee daan ñu yeew ñu dellusiwaat Touba. bi ñu dellusiwaatee Touba tamit si liggéey bi yàlla def na tamit si lañ ko laajee ndigalaat koy xamal ne ko dañoo bëggoon a delluwaat si liggéey bi pour fexe am benn métier boo xamee ni ëllëg danañ ko téye si la ñu xamal ne dañu lan nga bëgg a def ñu ne ko dañoo bëggoon def métier lu jëm si wàllum ndox mu ne acca bisimilah si la ñu ñaanalee nag si biir néegam ñu jóge fa dikk Dakar gi nekk fii ñu toog nii yàgg nañ fi lool jàmbulaay gi yàgg nañ fi daanaka si côté cimetière yi moom sama benn grand fi nekk mu naan seen Cheikh Tidiane Mbengue moom lañ nekkaloon yàlla def tamit ñu yàgg moom lool nekk si métier mi ba yàlla def nag si lañ dajeeg sang bu mag bi Mawlana sang Baye Serigne Ndiaye di ko ñaanal bu baax sa barsàq Mouhamed yee gam tëgg waaye daal foofu la sëñ Mouhamed Ndiaye jaar si ak ngoneem macha allah am na solo ma dëppaat tuuti rek bi nga ganee àdduna fee ca Coupe n'est-ce pas nga nekkoon ndaw également jàng nga français wala arabe rek nga mës a parce que dégguma sax nga mentionné ko jàng arabe waaw man nag daanaka njàngum alxuraan rek laa mës a jàng ndax boo xoolee ñun ay nit daara lañ man boo xoolee càllal gi ma boole mi ngi nekk sëñ Daaru Assane Ndiaye ak Serigne Ñaan Diop ak sëñ Alaaji Ndiaye Xuja kilifa yooyu ñoo ñu meññ sëñ Daaru Assane sëñ Tuubaa moom moo ko seexal sëñ Ñaan sëñ Tuubaa moo ko seexal boole kook Cheikh Mouhamadou Lamine sëñ Alaaji Ndiaye Xuja moom yàlla dafa def ne que moom si moom ak sëñ Ñaan ñoo nekkoon ba mujj mu jël doomam sax jox ko doomam jot ji soxna Faati Ñaan Diop soxna Faati Ñaan Diop moom meññ suñu waajuru góor kon ñun ab sët lañ si sëñ Daaru Assane nekk sët tamit si Serigne Ñaan Diop ñaar ñooñu meñ waaye alxuraan rek lañ mas a jàng ak arab ak téere xam-xam yi moom ñu ngi si doon nab na bi tamit waaye loolu lépp daanaka lu si ëpp Xelkom lañ ko jàngee waaw waaye si alxuraan bi rek la ñu moom macha allah bi nga nekkaandoo également laata ngay nekk sëriñu daara tey bi nga nekkaandoo amoon nga ay rêve yoo bëggoon a réaliser waaw ñun nag xam nga Touba dafa nekk milieu boo xam ne boo fa yaroo yow dafa am lu ñuy njëkk a tënk si yow te li ñu tënk si yow mooy diine dañ lay yar dugal si yow xam-xam man ay tijaan ak ay xaadir rek laayeen yooyu bi ma dikkee Dakar laay doog di xam ne ndekete yooyu am na. est-ce que mais man dund naa presque 20 ans yoo xam ne nii dama jàppoon ne man Sëñ Tuubaa rek moom. waaw keneen amul. waaw léegi diir bi ma nekk noonu ba yàlla def ñu jógee nag Xelkom tàggu sëriñ bi ñëw Dakar bi ma gisee nag ay tijaan ak yooyu am si laay doog di ndekete kon adduna bi ndekete yaatu na waaye dañ lay tënk si diine yar la si diine teel laa nàmpatal diine ba yow da ngay xam lu bëree bëri sa wàllum diine te yu bëree bëri doo ko mën di tal daanaka bi ma nekkee tout tànk man li ma gënoon di gën di jublu jamono ju neem rek mooy lan mooy xam-xam ndax dafa ma mas di ñor maa ngi fàttaliku benn bis ma sañu toog man ak sëñ Saliou bi ñu toogee mu ne Mamadou lan nga bëgg ma ne tekk boobu maa ngi nekk tout tànk benn suba ma toog ba si àgg mu ne Mamadou lan nga bëgg ma ne ko Mbàkke man de daa mel ne bëgguma dara ndax damay tout tànk waaye da nga may xool loo ma mën a fàggul rek nga fàggul ma ko bu ko defee incha allah rek ñu mën a tàbbi sa loolu waaye ndeketatu booba xam naa ne gindeeku gi la ñu doon fàggu ji te moo gën lépp tamit am na solo macha allah nga nekkaanda aussi dëkk ak say waajur di jàng alxuraan daan nga def yeneen liggéey wala yow moom jàng bi rek nga daan kii waaw ñun nag jàng bi rek lañ nekkoon ndax boo xoolee bi ñu nekkee Xelkom dafa nekkoon daara joo xam ne nii boo fa xasee ba dugg diggante moom ak Touba lum gàtt dana war a mat ay 70 kilomètres yooyu ndax Xelkom boo fa xasee ba dugg benn itte ngay mooy mokkal alxuraan bind ko jàng xam-xam. mais daa doon dem ci tool yi ak yooyu. waaw dañ daan dem si tool yi maanaam boo xoolee tool yi bu ñu fa masaan di dem boo njëkkee li ngay njëkk a ñëw dañuy def tarbiyatu bil xaal si yow tarbiyatu bil xaal mooy dañuy fexe ba bëgg loola li ngay wut. léegi nag bu ñu demee ba si yàgg nag si lañ def nag tarbiyatu bi ruux tarbiyatu bi ruux nag boo demee ba si yàgg nag
sa ngay commencé nag di la jëmbat nag si itte ji taxoon jóg sëriñ bi ndax sëriñ bi dafa wax ne rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat itte jooju ñu xam ne sëriñ bi daf ñu si daan nantatal jamono ju ne nag loolu dañ la ko yi teel a tàggat xam ne bi ñu ñëwee nekk xalee gan li ñu naan xalee gan xam naa foofu seet naa si xaw arrière tuuti jamono dafa am benn bés ndeysaan bi ñu nekkee xale gan ñu nekk ku tedd ki sëñ Saliou xam ne boo ñëwee moom boo nekkee xale gan si moom ngay tëdd néegam ngay tëdd boo xëyee mooy defar ndekki mooy defal lépp jox la nga xéwalu jamono bi ñu nekkee xale gan nag sëriñ bi maanaam si teel a yar gi mu lay teel a yar dafay xam ne yow bu la nàmpatalee si boppam ba nga bëgg ko foo mën a jaar da ngay bëgg moom tamit alalam waaye sëriñ bi tàggat googu mu lay tàggat da lay teel a tàggat si boppam ba xam ne doo bëgg kenn ku dul jëmmam léegi nag boo jógee si loolu nag mu yóbbul daara bi ñu fay génne cëpp rek bi ñu xëy suba dañuy wax ne kenn ko leen indi sayu mat waaye si àll bi nga koy indee ji ma daal di dugg si àll bi dem taxane ji taxane bi tamit njëlbeen gi sama dàll yi moom daanaka damaa def xëy ak moom xëy suba teel fekk ñu sàcc ko di ay jël ko waaw bi ñu ko jëlee tin may jël ak moom di dugg si ndagg ji xam nga ndagg ak yooyu waaye bu ñu xëyee suba dem wuti ji sayu mat bi bu ñëwee waxtu midi dañuy dem jàng ji xasaayit bu takkusaan jotee ñu dem jàng ji alxuraan marax gi nga dem jàng ji tamit alxuraan fajar gi nga dem jàng ji alxuraan noonu la ñu si daan def di la si tarbiya yenn saa yi tamit ñu jékki-jékki dugaloo la si béréb boo xam ne ni lu demee nekk nag yi xam ne da nga fa daan dem di suqi nag yi di sang nag yi taxaw googu xam dañuy jëb sa jëmm ji di ko toroxlu ba xam ne yow da ngay tàmm toroxlu xam ne bépp jikko bu nekkoon si yow da ngay gis ne da nga koy raxas te doo ko yëg loolu nag dafay nekk loo xam ne nii teel see tàggat xale bi sëriñ bi daf ko mën a moo tax himma googu sëriñ bi doon junj moom Seydina Saalix da ko daan def lu bare macha allah mais balaa maa jaar mën nga ñëw wax tuuti kan moo nekkoon sëñ bi sëñ Saalix waaw la daan dundee ku tedd kooku macha allah waaw sëriñ Saalix yàlla nañu ko yàlla fayal man ñaari sëriñ laa mas am si kaw suuf mooy sëriñ Saalix ak Baye Sëriñ Ndiaye Baye Sëriñ Ndiaye si atub Cheikh Moussa la bokk sëriñ Saalix moom laa njëkk am si sëriñ moom rek laa xam waaye damay faral di wax ne yërmande gi mu ëmbal tu tànk mosuma ko gis kaw jamono ku ko ëmbal nit boo ma saan dégg mu ne irham jami alwara googu noonu maanaam waxut yam ko mais da koo dund maanaam da daan jël nit dund ak moom dund goo xam ne da ngay xam ne que ni kii di Serigne Saliou fi mu teg xale jéggi na dayoo man mas naa dikk jógee Xelkom dikk si biir kees gi fekk fa ko xam ne nii def na fa lu toll fukki fan ak juróom mënu koo gis bi ñu ñëwee ma ne ko soxna si lan nga fay def mu ne ma man de junni yi ñoo wecceeku sama doom ci mu ne ko mu ne waaw ma ne ko nañ dem si sang bi biñ dikkee si sëriñ bi mu ne ma Mamadou lan la ma ne ko soxna Sidi dafa mel ne doom ji dañ ko weccax ne ko mu si bëggoon nag ak ñaan ak yooyu mu ne ko muri ko waaye keroog bi ñu muree xale bi daanaka bopp bi toll ne na ngeen baal ma toll ne na daanaka taabal bi ba ñuy fees dell 32 ba ñu mat sëkk la yor xam ne yaay ji ween wi daf ko matta ba daanaka ba ween wi am nu mel waaye bi mu dikkee si sëriñ bi dafa jàng rabbi bien sûr ba mu jeex takk mu taxaw na di ko xool waa ji di reetaan bi muy reetaan di reetaan waaye sëñ bi daf na tekk di ko xool bi mu paree laa daal di yëkkate na Mamadou daal di ñaan daal di tefil daal ne man ndax am na paas ma ne ko xanaa ma laaj ko soxna si daal ne ma waa yor naa paas sëñ bi baax na mën naa dem kooku bi mu demee ñetti fan la def këram dellusiwaat junne ji indil ko doom ci loolu man maa ànd ak sëñ Saliou def lii loolu mu amul kenn ku may nettali man maa ko gis waaw beneen bi si des nag mooy nekkoon nit ko xam ne nii dafa bëggoon yàlla lool moom Serigne Saalix maanaam bëgg yàlla gi foo ko toll maanaam foo ko takk rek passé na loolu maanaam dafa jeex takk sëriñ bi maanaam kii di Serigne Touba moom dafay jeex takk si jëmmam waaye yàlla tamit moo rawatina loolu bu la gisee ngay nab-nabi sa diggante ak sa borom daf lay naw ba pare daf lay bëgg naka noonu tamit bu la gisee nga xam ne dangaa nekk si wàllum ay caaxaan ak xeeti yu jëm nekk ay safaan ak yooyu doo mën a jublanteeg ma jëmmam ci ndax dëggu gi ak yar gi ak teggin gi bu ngeen xoolee sax da ngeen am benn image boo xam ne nii benn soxna mas na dugg Xelkom bay duggaat si oto bi benn soxna laal jëmm ci di ko siyaare mooy soxna yi jógewoon mbege lañ jóge xam dañ daan jóge dëkk yooyu naan mbege ay mbege mooy dëkk yi wër Xelkom soxna si bi mu jëlee loxoom teg ko sëriñ bi daf koo gestu nga xam ne kon lépp lu xam ne ni tey lu yàlla di aaye la moom da ko wattandiku waaye lépp lu yàlla nag di digle moom da see teg tànkam kon kooku mooy jëmmi Serigne Saliou mu nekk nag jëmm jo xam ne man daanaka mënuma waxtaan si moom ndax dañoo am cofeel si moom waaw dañoo am mbëggeel si moom
ndax côté bi waajur waroon a taxawee suñ jëmm ji moom moo ko fa taxawee woon côté bi bàyyi waroon taxawee moo ko tax côté bi yaay waroon taxawee ti moo ko tax keroog bi ma fa defee soog bi metti lool ñu dikk wax ko daan ne ko Mouhamed dafa def soog ba xam ne mi ngi daga dafa wax ne ana mu indi leen ma ko ñoo indi ko oto bi taxaw si xay gi xam ne dafa yónnee suuf daan ne na ngeen fexe ba mu dugg si giñum mu dugg sama giñum mu ne man na ngeen ko yóbbu Dakar bu ngeen dem ngeen jox ko Cheikh Béthio Thioune biñ ñëwee oto bi indi ñu maire Mouss ñu ngi fi est-ce que ay guddi sëñ bi daan ne na ngeen bàyyi ba suba Cheikh Béthio daan ne na ngeen bàyyi ba suba ngeen yóbbu ko principal xam nga daan teg lañ ma yóbbu bi nee ñu tabax tànk waaye bi ma fa fajoo ba jël si waat tànk bi xam ne boobu maa ngi yor ay beeke bi ma dikkee si sëriñ bi bi mu ne ma xool tànk dafa xool tànk bi rek xool sama tànk bi rek daal di commencé tuur ay xewal maanaam moom dafa ma xool rek commencé tuur ay xewal man teen maa yegg suuf ne ko maam lan la mu ne ma du dara daane ma añ nga ma ne ko déedéet añagu ma de mu ne ma demal nga xool bool bee ma dem jël bool bi di ko xéewalu ba pare di ko toogaat si wetam mu yëkkati 1000 francs daane ma tànk bi ne la koy dàmpal keroog tamit gisaat naa beneen karaam bu defaat foofu ndax dama ne ko tànk bi de docteur yi nee nañ ma sew gii mu sew tànk bi dafa sewoon sew laa ko mu ne ma tànk bi de ma ne ko tànk bi de nee nañ xam naa ne beekee damay continuer di ko yor moo tax ñu jëndaloon ma beekee sëñ bi daan ne ma beekee tey nga koy bàyyi xam ne dafa dikk nii daal di jël loxoom teg ko si sama tànk bi daal di tari li muy tari daal si ëf daal di ma jógal ma jóg taxaw mu ne ma bàyyil beekee te nga dox dem waaw loolu moom def na ko sama jëmm ci kon buñ naan irham jami ala wara jëmmam jooju moom moo tax te li may faral di wax ni ama dawaamu zikri fa huwa akbar min kulli makaana muridu yukkusuru googu noonu xam ne moo ma junj pays bi loolu moom si Sëñ Saaliw laa ko njëkk daan déggee waaw kon bu ma doon wax Sëñ Saaliw loolu la ñuy waxagun si moom daanaka Sëñ Saaliw mu ngi wax ci moom duñ fi mës a jógee ndeysaan yërmande gam àndaloon ndeysaan wér na alors tey sa sang kan la sax yaa ngi ma koy wax sànq Baye Serigne Ndiaye Baye Serigne Ndiaye fan nga gisanteeg moom fan nga xamanteeg moom ak lan moo la sóob ci moom tey waaw Baye Serigne moom yàlla dafa def ne Sëñ Tuubaa moo ñu boole ndax loolu wax la joo xam ne xam naa bu ma koy wax sax dana mel ne digg gi day xaw a jafe ci ñenn ñi dama tëdd jàmm gën La Rosette jàmm gën ba fa demee La Rosette am na genn guy gu fa nekkoon guy gi defe naa war na mën a daanoon ndax dafa yàggoon loolu li may wax nii benn bis ma tëdd gént gis ku tedd ki moom Sëñ Tuubaa mu ne ma jugal nga dem wuti ji laa ilaaha illallaah ndax am na lu nekk sa jëmm ci ma daal di tëddaat daal di muuru bi ma tëddaatee gis ku tedd ki mun ma jugal nga dem wuti ji laa ilaaha illallaah booba xeeti njare-njare yi xam nga njare-njare yi man foofu laa cosaanoo seen xamb yeeg seen bagage yi xam ne moom lañ doon jël yooyu yëpp daf ma toppoon ba xam ne demoon naa ba mujj ma samb ay xamb est-ce que man sampoon naa ay xamb commencé di faj léegi nag bi ma commencé faj bi noonu jubluwuma ko nag ndax dafa nekk loo xam ne dañ ma koy forcer te man xam naa ne ay mbindeef ñu ma koy forcer waaye bëgguma koo def si laa nag gisee ko tedd ki mu ne ma demal nga wuta ji laa ilaaha illallaah ndax moom moo lay dimbali si la ma yàlla dimbalee nag ma toog daane xëy na nag lii doonatul gént ba li may wax nii saayiratan may dox di dox ba benn bis ma dikk si guy La Rosette googu fekk fa ko jub waaye daa sol benn baylaat mais damaa ñëw rek mu téye sama loxo bi nangu taw ak man waaye damaa est-ce que rek mu daal di ñaan daal di tëfle ba tey nangu ta wax ak man waaye bi ma demee ba toogaa si kër ga laa ne kii ma doon ñaana ni kii Sëñ Tuubaa la si laa nag naa def itte si dem wuti ji lan moo di laa ilaaha illallaah ma jógee fi nag dem ay kees ak Dakar gii wër naa fi ku ma dégg ni xam nga fi dara ma dem seeta ji la ba ma toogee yow nga wax sa wax du ma dugg waaye nag sang bi nag yàlla def ma dem Touba dem si kuñ naan Sëñ Fallou Bousso defe naa laa dem bi ma demee ñuy waxtaan si secret laa ilaaha illallaah mu ne ma fii de Touba ñàkk ne am na fi waaye bi ñuy waxtaan noonu après si laa dégg nag ñoom soné bu naan fii di daa am benn yàlla bu fi nekk boo xam ne maanaam waa ji daal wax ji ni mu ko manee te kàddoom gi ni mu leeree ma leen yéen kooku mooy kan ak lan lay joxe ñu ne ma kooku laa ilaaha illallaah lay joxe man ñu ne gars yi waxuma leen dara ma leen nañ leen dem muy soné bu sëy mi ngi Italie maa ngi ko nuyu bu wér yàlla def ma nag gars yi nañ leen dem ay ñoom Cheikh Sall ak yooyu guddi alxames jot ma leen acca nañ leen dem bu fekk boobu la gars yi di zikar mais fi ma xamee dana baax na guddi gi dañoo dem bay teg suñu tànk rek asamaan si soob ndox mu bëri di taw bu bëree fekk boobu maa ngi def takk waaw bi ma eskee nag si sang bi nag sang bi di si waxtaan gars yi bi ñu sikaree ba wàccee man boo ko ma sikkar dama dem toog fee jàpp sama njàmbur toog di leen déglu yàlla def gars yi bi ñu commencé di sikkar ba wàccee sang bi commencé rëkku day di yaatal ba mu pare affaire bi dugg ma nag waaw leer gi dugg ma lool ma ne lii neex na de kii li mu wax nii neex na de mais après c'est là nag ma ne
dama naa delluwaat kër ga ndax kii fi ma ko fekk ne këri sàkketam yi yaa ngi dégg ak néegu ñaxam yi kii motu mob sëriñ fekk na booba maa ngi jël sama bët di ko teg si xëy na alalu àdduna comme ba waaw fekk na ni yow te nekkut foofa c'est la ñibbisee kër gi nag bi mu ñibbisee kër gi tëdd nag si la ma suñ tubaab ne xanaa xam ne kooku laa doon wax barke leerug laa ilaa la ma xëy suba teel waaxu dem sa moom bi ma dikkee jël taxi bi daal di summi samay daal di toog mu ne ma noo tudd ma ne ko Mamadou laa tudd mu ne Mamadou mu ne Mamadou Ndiaye ma ne ko billaahi la si sang bi damaa eski bi ma nuyoo ba toog la na ma sëñ Saliou ma la feebal te xamagul ne man dongam sëñ Saliou laa maanaam boo gisee xam naa soxna maa ngi kii sax soxna kii nu mu tudd sax soxna Aïda benn bis daf moo koy masa laaj ne ma ni nga mel si Serigne si Baye Serigne lan moo sabab ma ne ko sëñ Saliou moom ilham loolu maanaam daf ma ilham loolu si moom moo tax bi yàlla defee ma toog ak moom mel noonu ma mel noonu si moom yàlla daf ma dimbali gu xam ne nii si moom sikki sakkuuma dara am bañ toogee nag rukku day bi commencé nag muy commencé di yaatal ma kontaan lool toog ak moom muy wax di wax bi mu eskee nag ba ne yàlla dañ koy gis nag ma ne kii nag problème nag am na nag ma ne ko kii li mu wax nii rëy na de kii mu ne yàlla dañ koy gis yàlla ma ne ko sëñ bi ma ne ko yàlla mi bind asamaan ak suuf nga wax de mu ne ma waa mu ne ma yàlla dañ koy gis ma ne ko yàlla dañ koy gis ni mu ne waa ma ne ko loolu de moom loolu moo ma delloowaat nag ma delloowaat kër ga ndax wax jooju mënu ma ko attunu ma ko waaw ma daw ñibbi kër ga jar na daw moos amaana nga ne moo ko gisee damay jom bi waaw kay ndax laa ilaa la moom fen woon mu ne ma yàlla dañ koy gis laal dawaat nag dem kër ga bi ma demee kër ga nag toog fa après ab diir si laa ne daal naa dem jël baatu laa ilaa ma daal di dikkaat si sang bi ma dikkee mu ne ma yàlla de dañ koy gis ak bëti bopp xam nga bàyyi si dafa nekkoon ko am fit nag yàlla dañ koy gis ak bëti bopp mu ne ma ma ne waaw ma ne ko léegi lii bu ma ko bëggee am nan laay def mu ne ma da ngay yeeslu yaa ngi dégg jaayanteeg sa digganteeg sa borom nga defee ma jox la leer gi mu ne ma ma ne ko mu ne waaw mu ne ma ne si laa ne ko bisimilah ma dem jàpp ñëw mu jox ma baat bi mais jour bi mu ko commencé sigar si jour bi ma ko njëkk a commencé damaa dem sa néeg ba toog nag tëj bunt bi am si fulla lool commencé di bàcc jékki-jékki rek am lu ñu kukk génne sama jëmm ci daw lii man sama bët moo ma ko may maanaam dafa génne sama jëmm ci daw ma xam ne kon lii moo ma doon xabtal si ngir ma dem di faji ji wala may dem di defi ji ay tuur ak nangam c'est la sant yàlla nag bu wér si laa nag commencé nag sang bi jamono jone nag suñu borom di ma ko on si taar ak si mbégte lu bëri moom te mu yàgg di ma wax ne ma na nga góorgóorlu ndax yàlla daf laa jox cër te da nga indaale sab cër waaye suñu xamante ma nag moom ba ni ma joxee baatu laa ilaaha illa nii la ma ko joxee moom sang bi mooy Maolana Baye Serigne Ndiaye nekk nit ku baax nag nekk nit ku baax yàlla na ko yàlla gën a dolli xéewal ak ngërmaane barki leerug leer xam naa maa ngi yaatal sax macha allah am na solo gannaaw ba nga demee itam jàkkaarloo da nekk sa sëñ bi noonu ba mu jox la tarbiya ba mu jox la werd bi sax pour gis yàlla xaw ma xam yàlla ku la tarbiya si daara ja waaw tarbiya nag moom moo ma tarbiyal boppam moom moo la tarbiyal boppam loolu rëy la waaw ndax sang bi daf ma bàyyi woon xel ndax bu doon kàddu dama ko daan diglu fu mu mën naan di dem tamit sama oto moo koy yóbbu macha allah ñooy ànd wàllum oto boobu tamit benn bis lañ jóge siyaar daaro ñu jël kaar bi nii di dem ma ne ko sang bi man oto bi ni nga si toogee nii neexuma damaa bëggoon nga ñaanal ma am sama daamar ak bopp comme que ba maa ngi benn société muy liggéey ma ne ko damaa bëggoon nga ñaanal ma am sama oto bopp mu ne ma da nga ko bëgg ma ne ko am mu ne ma boo eggee da nga ko am dama wàcc rek sama benn xarit bu ñu naan Diop mi ngi Italie daal may woon ma am naa benn Audi kaay ma jox la ko ma dem jël Audi bi daal koy wan sang bi macha allah bi ma ko dawalee ñaari weer se naa ne ko Audi bi neexuma dama bëgg Mercedes bu rafet mu jox ma benn Mercedes moom te moom ma ko changé ba si ba mu dem ba doon ab 4x4 macha allah waaye jëmm la ju xam ne nii tey bu ñu gisantee man ak moom takk tërbiyam bi moom moo ko defal boppam mu tërbiyee ma nag ñeenti at yoo xam ne dafa may wax ne heure bu ma dikkee bañ ba gars yi naan ma yow da ngaa war a gindeeku ndax ni nga mënee waxtaan nangam da ngaa war a gindeeku bu njëkk mu leen déedéet ab denc la foog mu ñor mu ne mu ne mango buñ gaasee mën naa ñor te du saf sukar waaye mango bu dee yàlla def na dañ koo rënk te bàyyi kook tàngoora bu ñoree day neex loolu moom moo ko waxal boppam yàlla def nag si laa nekk moom ba yàlla def jawaab bi wàcc si kawam ba gars yi ni ñu ko génnee Touba après nag ma fekk ko fële dëkk ba. waaw man kay dafa moom laa déggoon dañ ko dóor ba génne ko Touba. waaw lu metti tuuma la wala réalité la. waaw loolu noonu amoon na ndax sang bi
ku ko xam ko si dëggu xam ko si bëgg yàlla xam ko si jeex tàkk si yàlla xam ko tamit si dëggu damay faral di wax ne nit ki yor doomam di yeetal bëggut kuy sëqat te sek yeesal day metti Sëriñ Tuubaa bi mu taxawee daan ne lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatahu xaraaru wa inni ahmadu metti woon na si ay gaay de damay faral di wax ne sëriñ bi ñi jàppoon ne ñoom ñoo ko gënoon a mën a lor tubaab bi moo gënoon a sedd li muy def sëriñ bi Sëriñ Tuubaa tubaab bi moo gënoon a sedd si li mu ko doon def ñim fi fekkoon te xamuñu woon yàlla xam ne wuñu woon yàlla eggale wuñu woon si yàlla ñooñu ñoo gënoon a solo sëriñ bi moo tax am na benn mag bu ma soon ñëw si moom daa ne ko Mbàkke de ñun de bokkoon naa si ñi doon jàngaar xuraan ngir di ñaan yàlla nga faatu si géej gi sëriñ bi ne ko dangaa baax waaye sa baax gii nga tax ba nga nettal sa dëgg gi dana tax ma fàggul la si bi sëriñ bi taxaw daa ne rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi dar si faqat bàyyi sëriñ bi noonu la ko waxee xam ne bi mu ñëwee du ma la wax ne la tubaab la nëma nga fa waaye ma ngi fay judd ndax sëriñ ni nga koy toppee diggante yéen ñaar toppante gi ngeen toppante lenn képp la mooy xam yàlla egg si yàlla gis yàlla lii képp la te sëriñ bi nii la ko daan waxee yàlla dañ koy xam yàlla dañ fay egg yàlla dañ koy gis tàggat yi mu si doon tàggat nag ndaw ñi ñu gis ne tey seeni taale bi ñu ngi rikkeeku di dikk si sang bi loolu neexul seen jëm yi ndax yow bi dee yàlla def nekk na dangaa nekk góor ci biir kër gi ngeen di sëy ah kee mënut a joxe dépense te mën naa diggee te mënut a def dara yaa ngi dégg yow nga gis ko xam ne moom dalay jox dépense ba nga doyal nga tas sab sëy dem sa moom ah xam nga ne kon la nga tasee sab sëy jar na ko gars yi nag bàyyi gi ñu ko doon bàyyi te ñu xam ne ay kilifa ñoo koy wuyu si loolu moo waroon nañ si jëm pexe se lañ ko booleeg ay ñoom mut jawbee ñi ñu jàpp ko yóbbu leen ba gaar bu ndaw sotti leen ndox mu sedd guy di leen dóor yu metti sang bi bu ma sànni waxtaan tàngoor bi mu daan àndal nii ak xaal bi mu daan àndal ñëpp xam daan sotti masse courant bu metti bi ñu ko doon defa doon tax xam ne dañ leen sotti woon ndox ba pare wëlbatiku li leen masse courant léegi yow si dëkk boo xam ne dañoo wax ne laa ilaha illallah moom moo ko sanc te Serigne Touba wax ne ila tawa fi yaqudullahu anwaar la wax anwaaru laa ilaha illallah Serigne Touba nee na dëkk bii di Touba anwaar muy laa ilaha illallah moom moo ko sanc waaye dëkk boo xam ne tey leer moo ko sanc buñ demee bay bañ ko fay tudd laa ilaha illallah kon dëkk boobu léegi nan lay demee bañ dikkee si ki fi toog Serigne Touba wax ko daal ne ko nag moom dafa nekk ko xam ne ni day yàq yu wooteeb Serigne Touba bi kooku tamit loolu lay mën a gëm waaye damay faral di wax ne sama maam la de waaye lu mu koy gëm nit buñ dikkee wax la ne la mi ngi yëngatu si laa ilaha illallah da ngaa war a gëstu si moom moo tax nag ñàkk a gëstu si moom ak ñàkk a xam guñ ko ñàkk a xam moo waral ñu génne ko biir Touba waaye du leen lu mu def ndax man mi nekk ak moom Serigne Saliou ay at nekk ak moom tamit ay at lu toll fukki at ak juróom-benn ma nekk ko moom man xam naa ne ki ma àndal dub jaaxil te dub jaaxiloona lii daal mooy problème bi xam ne nii ñoom moom lañ jotee mooy lan mooy jàpp nit raxas xol bi raxas xel mi raxas jëmm ji yóbbu si yàlla. macha allah. ña fa nekk nag jël nañ taalibe yi teg leen fa di leen dig yàlla te damay faral di wax ne xar boo ko yoree si biir kër muy mbee ku fa romb ne la xontal sa xar mi loolu nag dafa dal taalibe yu bari damay wax ne jumaa jii ñuy wax ne sëñ bi nee nañ jàpp si jumaa ji du yàgg ba mu gindi kenn. xasaayid yi boo ko jàmmee si durus gi tamit da ngay dem wuti ji ko xam ne moo lay leeral xasaayid yi nga dem gindeeku te muy dëgg kon mbindam mii mu fi bàyyi nii nañ dem xool téere bu ñu naan Masaalikul Jinaan sëriñ bi lam fa wax lan la ama dawaamu zikri fa huwa akbar min kulli makaana muridu yukusuru xalqutu zalika bila asrari wala ubali bi sawn inkar wa kullu man saana li falijab qabla wala tujadilu ahl kitab daal di wax ne nag bu ngeen demee ba bëgg a weddi gi na ngeen bàyyi xel lii ma leen wax ne alxuraan moo ne inna salaata tanha anil fasha wal munkar wala zikrullahi akbar léegi ma ne itti yi xam dafa nekk si xol maanaam li nekk si xol te mu doon jëw fen rambaaj ngisan yàq diggante ak wor ak wuruj ak fausse rendez-vous mais loolu sëñ bi booy julli toll presque 10 ans te dañu si yow léegi noo war a def yow jënd nga saabu yi gën a seer si saabu yi di ko sangoo te foo génne ñu dar bakkan yi war ngaa xoolaat kon sa bopp. kéemtaan la. moo tax sëriñ bi daal di wax nag li si gën a gaaw mooy lan wala zikrullahi akbar
tudd yàlla waaye tudd yàlla gi nag da ngay wut wasila ju mat wasila te egg si yàlla moo tax alxuraan bi mu junju dafa wax ne laa ilaha illallah ñi ko woon ginnaaw ñii kese alxuraan ñaari yoon la tudd laa ilaha illallah pare li si des yëpp amul fenn fu mu ko laalaat innahum kaanu isaa xila lahum laa ilaha illallah yastakbiroon foofu la njëkk waxaat yéen ñi ko woon ginnaaw na ngeen xam ne suñu borom préparé na leen ay xur sa sawara yoo xam ne bu ngeen fa duggee seen dugg ga daahiman abadan la ndax da ngeen maa weddi beneen bi mu ne faalam annahu laa ilaha illallah jullit bu góor ak jullit bu jigéen mbasi yow yonent bi digal nañ la ngay tudd laa ilaha illallah Sëriñ Tuubaa daal di wax ne jannaatu haadi niiraanu haadi fal fadlu baati liwu xalaay xanaa lii leer na Sëriñ Tuubaa nee na leer gi heure ba nga ko jubloo sa këri àjjana yëpp ubbeeku na waaye nee na leer gi heure boo ko wanee ginnaaw nag sa këri sawara yëpp nag ak saa tijjee ko waat nañ ci. macha allah lii dèjà kawe na macha allah xam naa dañu jëloon sa benn mboktaale benn témoignage. waaw ñu xoole ko te ñëwaat suñu plateau. Gindeeku ndeysaan bisimilah. fasaana lool sax macha allah. Ils s'appellent Momodou, Anna ou Pascal, ils ont 3, 5 ou 8 ans et vivent dans des daras, orphelinats ou des villages oubliés. Pourtant, comme tous les enfants, ils méritent un environnement propre, de l'eau potable et un peu de confort. AG3D lance le programme Un enfant, une vie meilleure du 19 juillet au 30 août 2025. Assainir des toilettes, distribuer des moquettes, construire des puits dans les villages les plus reculés. Ce sont de petits gestes, mais pour eux, c'est immense. Et pour que cette caravane réussisse, nous avons besoin de vous. Faites un don, parrainez un puits, offrez un tapis. Chaque contribution compte. Contactez-nous au 77 534 24 61, 77 648 43 87 ou à degodidimbali@gmail.com. Un enfant, une vie meilleure, et si ça commençait avec vous. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziar di leen màggal di ziar waa Tala di leen nuyu di leen màggal di kontaan ci seen émission bi macha allah di leen ñaanal yàlla na ngeen ko yàgg di teewe di yàlla jàppale leen ci liggéey bi barkel seen liggéey ci doole laa ilaha illallah maa ngi ziar Baye Cuun bu baax di ko màggal di fas yéene nag seede li nga xam ne moom laa xam ci sang Cheikh Mouhamed Ndiaye mii nga xam ne tey moo tax ma ñëw fii di seede ay kàddu ci moom te yàlla daf ne seedeel dëgg te yàlla tax ndax dëgg moo njëkk te moo mujj ndax Cheikh Mouhamed Ndiaye li ma xam ci moom mooy baax bëgg yàlla mu tarbiyu suñu sang bu tedd ba tarbiyu ko ba mu jox ko lijaase yoo xam ne tey fépp fu mu dem ci àdduna bi rek mën na faa toog def ci moom yar def ci moom teggin def ci moom xam-xam jàngal ko alxuraan muy suñu maam Serigne Saliou Mbacke mu yar ko ci ay loxoom ba mu màgg sëñ Mouhamed nag li ma yàlla booleeg moom mooy pays Cheikh Moussa bi Cissé moo ñu boole suñu maam sang Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru yàlla na yàlla yokk ay leeram moo ma booleeg sang bu tedd bi te nim ñu boolee mooy ci bëgg yàllam ak bëgg doomu aadamam ak dëggu ci pays bii nga xam ne moom lañ ko jox muy secret laa ilaha illallah mu baax ci lool yar ay taalibeem lool macha allah mu nekk sama càmmiñ ci pays Cheikh Moussa bi ba lépp loo xam ne xewle na ko muy Touba këram muy fi nga xam ne fa la sanc nii te soxnaam nekk fa lépp lu fa xew rek sama jëmm ji dina fa taxaw ba xel kom bi ñu demee wax dëgg yàlla macha allah mu bàyyi njaboot gu bari njaboot gu yaatu bàyyi ko ndax pays Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru te loolu yombul ndax képp ku oote yàlla amul sikk ne say mbokk dinañ la dummóoyu waaye boo demee tuuti yàlla dina la jox ay mbokk yoo xam ne moo gën ci yow ndax ni nga koy amee mooy ci sa yar ci sa teggin waaye bu famille ba demee tuuti dinañ ëlbatikuwaat kat xam ne lii nga yor mooy dëgg lii nga yor mooy téere lii nga yor mooy li suñu maam Serigne Touba Xaadimul Rasuul yoroon te Cheikh Mouhamed Ndiaye ci loolu la nekk bëggoon sangam lool may ñaanal nag suñu maam yal na yàlla yokk ay leeram Ndiaye jaata Ndiaye man ma leen ni seede ne leen Mouhamed Ndiaye ku bëggoon sangam la sangam ku ko bëggoon la ndax gane ji na ko Touba oo ma téléphone ne ma yaa Binta lii may wax wala tànk yi ma fiy dox si damaa bëgg nga ñëw seede ko maam Serigne Ndiaye ma ne ko maam boo ma oowoon démb dinaa ñëw mu ne ma maa ngi seede ci yàlla ne Cheikh Mouhamed mii
lépp loo xam ne moo ko wax rek ci man mii la ko jëlee te lépp lu muy wax rek lu dëggu la ci moom te loolu yombul ndax Cheikh Mouhamed kat tey jii bu wanewul woon bon exemple kenn du ko topp moo tax pays bii lu mu laajoo mooy yiw la laaj yiw ak fépp foo dem wane fa taalibe boo xam ne di nga fa mën a toog waaye bu melul woon nii nag tooñ ndax ku sëñ Saaliw yar mbaax rek ngay def ku sëñ Saaliw yar teraanga ngay xam biñ demee Xelkom benn teraanga bàyyiwu ko rey na nag ngane lañu def ginaar mis wi dara manqué wul mbooloo mi bari lool macha allah ma kontaan ci moom lool di ko ñaanal wér gudd fan ak tawféex di ko ñaanal soxnaam suñu yaay soxna Faatu di ñaanal taalibe yëpp nag ndax ñu yaru lañ nekk naag ñoom yàgg fa lool waaw yàgg ga ma fa yàgg nag bu yar nekkul woon ci ñoom du ma fa yàgg Cheikh Mouhamed yaru na mën naa yare ndax du sama digganteeg moom du tey yàgg na lool waaye nag ki ñu boole mooy suñu sang bu tedd bi Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru may gërëm sama sang bu tedd bi bu baax Cheikh Mouhamadou Al Amin Guèye di wax ne lépp moom la tey bu ma mënee toog ba yor micro di wax yàlla ak moom ma koy ñaanal gudd fan ak wér jaajëf. macha allah témoignage bi am na solo lool jëmale ko suñu jëmm ju tedd yi invité bi macha allah. alors sëñ bi. moo gisee témoignage yaa Binta bi. waaw soxna Bintu moom daa nekk nit ko xam ne yàlla moo ñu boole. yàlla daf ñu boole mu jóge Dakar fekk jamono jooju ndeysaan maa ngi woote Xelkom xam nga Touba ñu fi ëppoon mbooloo Touba ñu fi ëpp mbooloo bariwul de. est-ce que. maanaam ba Italie ba France sama mbooloo nekkoon na fa ñu jëmmoon si ma jëmmaloon genn kuréel goo xam ne nii dama ko def benn genre daayira boo xam ne genre fondation la ñooy dem Xelkom mais am na ma jiite lépp am sa benn xarit boo xam ne nii jamono ju ne dama koy fàttaliku bàyyi sooy bu ndooy moom ba léegi nii moom boo ko laajee danaan sëñ Mouhamed daa wérut maanaam daa wéru di xel ndax la tax loolu mooy Xelkom 2024 dama fa yóbbu juróom-ñaari oto si mbooloo yàlla def ñu jënd fa man dama fa def lu ma fa musta def xéwali bëri teraanga yi bëri ba yéem ma lool ñu ñibbi si tubaab man leen bana gars yi nag loolu xajul seen bopp yi ñu ne ma lan man leen bana ndax sang bi dafa wàcc te moom si doon jox ndigal fekk boobu mi ngi nekk si wàllum waajal ngir dem bi mu nekk si waajal pour dem si laa jëlee nag lépp teg ci suuf mais ba tey nii Xelkom dañ may woo mënuñu gëm loolu ndax nee naa leen dinaa def retour dinaa dellusiwaat waaye jamono toll nii moom li ma tal mooy ñi ñëw ne aslamtu nafsi si man bi rabbil alamin la ñuy wut si man war nañ ko am si man damay wax taalibe bu ne ne la boo jébbaloo te am ñaari wel amoo dolleeku xàccal njëbbil te nga ne wuti keneen ndax dama lay tardel jëru nga fay yàgg kon ñi ñëw bàyyi seen kër bàyyi seen kër yaay bàyyi ñëpp ñëw takk laxasaay nekk si biir daara ji ñooñu da nga war a am temps ak itte si ñoom ñuy sant jëwriñ ji Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Moutada macha allah ak suñu yaay booy bi mu doon wax muy soxna Faati xam ne mooy yaay daara ja ndeysaan macha allah. di sant jëwriñ Touba ji tamit soxna Aram Diop ak mboolem jëwriñ yi Koppantum soxna Ayda Thiam mboolem jëwriñ yi samp yëpp rek si liggéey bi surtout jëwriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha nit ko xam ne ni dafa bàyyi soxnaam tëj këram tëj léppam dem wuy ji yàlla loolu dafa damay toog ba si yàgg dafa am lu muy def si man te daara ji jamono ju ne ñu lay wan cofeel ñoom di la wan mbëggeel kon da nga war a bàyyi lépp xel kon dama fa daan toog di leen wax ne leen xam yàlla egg si yàlla gis yàlla lii dafa war bépp jàmm ndax tur wi rek dafa tekki boppam mooy xel koom bari na ko fa dugg ba génn fa te jëlewu ko fa sam xel koom la te danga ko war a jëriñoo ndax damay faral di wax ne ñaar yi yàlla def na ko si doomu aadama waaye ku ko perte perte nga lépp ab dof bu demee si sën bi
tiim wetti ñu fa wetti yow nga xool ko ba ne ko accam moom heure bu ko tiimee xool ko ginaar yi ñu orne lay gis moom kon xel maa dëpp yow mi am sam xel nag te jëmee ko si liggéey Serigne Touba sam xel na doon xel koom mën ngaa fen mën nga jëw mën a rambaaj mën a gisal mën a def yooyu yëpp dugg nga xel koom ñetti yoon te génnut est-ce que taxul nga jotul taxaw nga taxaw si seetu xoolaat sa bopp. lu doy waar a ngi noonu. ah. mu fàttali ma nag lu doy waar. Touba daanaa jub nit di ko jox la ko mu daw maanaam nee nañ bu ma ko nuyoo rek mu topp ma. mooy bi nga commencé woote. si yàlla ji na ndeysaan. nekk naa sama daaray bopp ñetti at yoo xam ne nii samay soxna yëpp ñoo tas dem ñibbi seen kër. est-ce que. ma nekk si tumuraanke goo xam ne nii dolle ko nag sa beer ñu siy gàccu yu doy waar. café da nga koy xelli nit mu delloowaat la ko. berne nga togg ko pare jox ko nit mu delloowaat la ko. boobu ragal nañ la. waaw dañ naan kii moom boo koy lekk ko topp. bàkke nañ ko yàlla yi. te muy dëgg. julli gi nag moom dañuy wax ne est-ce que du buy julli doon sawoo loolu dem nañ ba mujj sax wax ma ko ba ma dégg ko. est-ce que. waaye li ma si gënoon a metti mooy daw gi. bi soxna yi demee may dikk si marché bi di ndugg bu ma dikkee jigéen ñëpp ay arrière bàyyi man ma ndugg ndax duñ mën nangoo jege te boobu maa ngi yor sol mbu mu xotteeku mu xam ne nii nekk si xaal bu tàng jër ndax sang bi tërbiye gi ma doon tërbiye dama daan nekk jamono joon dama daan toog di ju si àll dama daan toog di bax ndax xaalu tàngaay wi ak dëgg gi bu ma ko masaan dama daan dikk ba péncum ëllëg samp fa di deful ku dey am na bis boo xam ne nii sëtub sëñ Moustapha dem nañ ba sëtub sëñ Baara dem sëtub sëñ Fall dem nañ ba bëgg a xeex foofa waaye dama ne bu ma xeexee maa tooy. billaay. ndax man lañ jox dëgg jox ma leer jox ma ngëneel kon kii du ma ko expliquer ba may saaga ndey sax naa ko bàyyi noonu si laa ko bàyyee noonu nag waaye biir allié moom ah soxna si dund nañ fa lu tar. métti na. waaw dund nañ fa lu méttee métti. dund nga loo xam ne ba nii mënoo ko fàtte. waaw loolu moom mënu ma ko fàtte ndax si wàllum yàlla gi dem naa ba amatuma xarit bu ma àndal sama xarit yëpp ba ma dem ba fu may dugg di ñaan soxna ñu may daw dem ba mujj man sama bopp may wut cere suusal sama yaay moo ma ko defal cere suusal ma daan defal ma nekk si biir daara ji man képp di ko lekk wàllum njabar gi nag ñi xam ne dañoo yor lëndam dëkk ak yow moom kenn ku ne mi ngi jéem dugg naa sama néeg dikkaat ay 23 heures fekk lu mel ne mi yeewu felankuraay si biir si kaw lal bi ma woo bàyyi sëriñ wax ko mu ne ma koy sàcc la te sa jëmm ci sa roogi la bëgg maanaam pexe boo xalaat def nañ ko ba pare nag commencé ak boole ko wax ci ak jëf ci soxna yi dem xarit yi dem àndandoo yi dem wax ju ñaaw nag moom commencé fenn fu ne li ma gën a metti mooy xel kom dama fa wàccee naa fa benn 16-21 mbooloo mépp wàcc xam ne koo xam ne ni yow bi ngay wàcc xel kom dañuy téye say daal boo fattoo soo ñu daw defe ji ko bi may ñibbi si man doo nga ànd yàlla seen bagage yi man maa jël bagage yëpp aj ko si kaw pour yow boole koog di jooy nag loolu kay jar na jooy barki borom daaru non dama toog bi si àgg non may jooy ndax la tax may jooy mooy Modou Xabaan sang bi da ko ubbi mu ñëw fa boobu yàlla gi sax gars yi ñu ngi koy maslaa ak man mais Modou Xabaan dafa ñëw rek moom commencé mu ànd ak fa ku ñu naan Cheikh Thiam ku ñu naan Mata Seen commencé fa gars yi indi fa coolu mag dañ ñëwee ba ko mu leen xanaa xamoo ne yéen seen sëriñ bi ngeen topp maanaam bu ñuy wëri yàlla bi gën a mag Tuubaa mooy Baye Mouhamed mi Mata Seen na ko lan mu ne ko mu ne ko loolu ñu ngi ànd ak sëñ mais mosuñu xam si moom mu dikk ñu dikk biñ dikk ñoom ñëpp ànd groupe daana ma dañuy leeru ndax yàlla nga wala déet ma ne leen yàlla laa barki alxuraan ñu takk seen bagage dem ñii dugg si dal yi ñii dugg si dal yi ñii dugg si dal yi mën a cund am kuñ naan mud lay yàlla na ko yàlla yërëm moom doon jàppale bagage yi keroog waaye xel koom dund naa fa coono yoo xam ne nii dama daan dem ba egg si ne est-ce que man maa ngi dund dama daan làmb sama bopp ndax maa ngi dund tool naa jamono yu xam ne nii maanaam wàllum lekk kaasub cere du ma ko si passé ndax xalaat yu metti yenn saa yi bu ma toogee ba xam ne tar na dëgg
ma taal sama oto dem daara ja boo ma demee si sang bi mu toog ñuy waxtaan mu ne Mamadou fii nga jaar fi la am na bis boo xam ne dafa ñëw si daara ji toog ma dem jëndi ndawal ak pomme de terre ñëw toggal ko mu xewlu bu pare daane ma neex na de ma ne ko waaw mu ne fii toll ba léegi nii benn soxna ñëwatu ma ne ko déedéet sang ma ne ko maay fobeere maay raxas maay nduggi maay def maas maay def lépp sang bi commencé tuuri xewal daa dama nag xéewal dana ñëw si yow ba képp ku la wanoon ginnaaw dina ko réccu te loolu mi ngi xeeñ ñu ngi sant yàlla. macha allah waaw ñu ngi sant yàlla te ñu ngi guddal. macha allah mais léegi moom gars yi ñëwaat nañu. waaw ndax yaa ngi saafonteeg ñoom si jàmm. waaw ndax li tax loolu mooy ña la dàqoon a daw. ku am itte mën la koy wax fi mu toll nii. gis nga. maanaam képp ko xam ne am nga itte boo xam ne sa digganteeg sa borom man ngay woo téléphone ne ma sang bi damaa bëggoon nga defal ma si ñaan te loo si def baax na kon loolu sant yàlla la ña la dàqoon a daw tey buñ demee ba wëlbatiku ba si say mbokki bopp sax dem bay wëlbatiku ngay dégg seeni soxla di ñu la koy jàmbat nga leen si dimbali te démb mu mettoon lool loolu sant yàlla la moo tax damay faral di wax ne Cheikh Moussa ba Serigne Touba taxaw naan lil Moustapha nawaytu may jaddidu sunnatahu xaraaru wa inni ahmadu boobu boppam taxul woon muy wax ndax moom ñi ko gëmoon bëri na waaye Cheikh Moussa doon junj laa ilaha illallah mooy leeral xol waaye mooy leeral xel mooy leeral jëmm mooy leeraloo li naan tappatul xolo laa ilaha illallah doo nga moo ko man maanaam dalay fekk si rëng-rëng mu yóbbule si ak daw dama koy faral di wax xale yi mën na leen soow kenn du ko wayal di dawa waaye boo bëggee wayal soow mu naa man leen da ngeen ni dal laa ilaha illa heure boo ko yoree li muy njëkk a def si yow mooy lan mooy ak dal googu muy def si yow nag mooy waral jikko yu ñaaw yëpp tàggali ko yow moo tax Cheikh Moussa bi mu ñëwee lim yeesal damay faral di wax ne mooy la Sëñ Tuubaa doon yeesal mooy la gaa yi doon yeesal waaye mooy tamit la yonent yàlla Muhammad yoroon te mooy dëgg gi mooy laa ilaha illallah waaye jaaraama nag Baye Serigne Ndiaye waaw moom dafa def si ñun daanañu wax nañu Mamadou dana metti dana tar waaye muñal bi mu li ma njëkk a yéem si sang bi bokk na si bi mu njëkkee ñëw sama kër dafa ñëw indi fa ay daal yoo xam ne daal yi maanaam daal yi marakis la waaye kanam nga daa toj maa ngi jégalu waaye bi mu ñëwee nag ndeysaan am ko doon reetaan si samay soxna mu ne tekk daa ne Mamadou kii man lay reetaan ma ne ko ah sang bi xam naa ne daa xamul rek ma dugg si biir gën sama daal yu bees di ko jox ko jël daal yooyu mu daal ne tekk daa ne ma monte de tàggu na la de day dem de ma ne ko mu ma yàlla da koy jël si kër gi loolu moom ko kàddu même pas 1 an soxna si dem na. est-ce que. moo tax nitu yàlla buñ ko xeeb nit buñ ko jàpp si ak solin nit buñ ko jàpp si jëmmam waaye nit na nga ko jàpp nag si lan mooy jëmmi suñ borom subhanahu wa taala koo xam ne nii toog na nu ko man di wax ba nit mbéj ko mbéj ngir bàyyi la wax ji ngay wax yàlla man bu ma masaana ñëw ni wàcc comme ni may solo ni dikk rek solo wàcc nii egg suuf madda maanaam nit ñëpp dañuy taxaw di analyse ndax kii wér na benn bis damaa ñëw mooy jour bi ma war a gindi dama ñëw rek mu daan ne ma Mamadou mu daan ne tëcc ne daan ne ma jëlal saako bi nga dugg si biir nga màjjal nga sax nga màjjal mu ne ma màjjal kay ngay def ma ne ko ah mu ne waaw ma ne ko acci bismillah ma daal di jël mbuus takk kii bi dugg si biir marché bi màjjal ba saako bi fees ma andil ko mu ne ma nag xam nga lu ma si jublu mu ne ma ëllëg dangaa war a jël hàddiya di ko lekk te muy àddiyeeg màjjal bis boobu la ma junj ne ma da nga am ay Baay Faal soxna Bintu lii muy wax nii ne bi mu ñëw si daara ji dafa ñëw tombeek moom ñett mu di ma woo bi ma woo ma jox ko sang bi mu ne ko wax ji da nga koy seede daal ne ma màggal Tuubaa di jub si ne waaye xam naa ne boo xefee mën naa ma màggas mën naa dama màggas muy daaw daal ne ma Mamadou mu ne ma jëmm jii ma yor nii day jëmm ju ndaw te moteur bi ma yor nekk moteur bu mag te jëmm ji moteur bi tas na jëmm ji ma yor kon léegi nan moo si des c'est laa xamee ne moom dafa may tàggu
mu ne ma si la ma waxee nag daan may wax ne ma gars yi yàlla yi de yàlla daan leen tàmm di leen wax ne leen jegeel leen seen borom maanaam jegeel leen seen bopp maanaam jegeel leen seen bopp bu tàmmee maanaam bu taamoo jegeel leen seen bopp ak ngeen jege adduna ban moo si gën gars yi yàlla lañ daan tànn mooy jege seen borom c'est la ma waxee nag wax ju xam ne nii xëy na waxu biir néeg la ba mbir ma xewee tamit wax biir néeg yooyu jëfand naa ko ba ñëpp xam ne lii mu waxoon Baye Mouhamed nii def na ko waaye ku yéeme la si yàlla. ndeysaan moo tax soxna si ñu ngi koy sant baax. macha di ko siyaar di ko nuyu bu wér. kàddu yi rafet na lool. maa ngi dégg sànq sa biir wax ngay ne màggalum Touba ma bëggoon nga indil ñu ay leeral si lan moo waral ñuy màggal tey parce que ñëpp a ngi koy waaj dëkk bi fi mu ne nii safar daanaka suba lay tàmbali. dëgg la murid di kenn toogatut. dëgg la lu waral ñuy màggal. waaw moom xam naa bala ma si maa ngi jégalu xam naa bala ma si kii damay andi tuuti rek si baatub safar boobu nga wax noonu baatub safar bi dafa nekk sa fa raa muy safar léegi nag damay faral di wax ne baatub safar daa am lu muy junj si kaw nu si nit ki jëm si yàlla ndax Sëriñ Tuubaa bi mu ne santale leen ma yàlla baatub sant leen ma yàlla googu war nañoo gëstu lan moo sabab lan moo nekk si ginnaaw sant gi léegi nag daane si biir sant gi mu ne li daree si xar ba si ginaar ba si giléem lu tax sañ bi junj mbaam xoox lu tax woon muus mu si kër gi am na lu muy junj ndax la tax mooy am na loo xam ne si côté ndeyjoor la nekk am na loo xam ne mi ngi si côté càmmooñ te sëriñ bi daa bëgg a jële li nekk si càmmooñ yóbbu ko si ndeyjoor bëgg a jële nag li nekk si ndeyjoor yóbbu ko nag si kaw asamaan si mu delluwaat si seyru illaahi bi léegi nag màggal mooy baatub lan cant kan lañ ko defal yàlla te sëriñ bi dafa wax ne ñëw leen santale ma yàlla sa bisam bi moonte Seydina Ousmane dañ koo wax ne ko yarante daf ko wax ne ko ëllëg yowmal xiyaam danga ramm sabxiina alfan lañ ko wax sabxiina alfan dañ ko ramm Sëñ Tuubaa bi ñu ko junjee loolu dafa wax ne sama menum ngont dana ëpp sabxiina alfan loolu Sëriñ Tuubaa dafa sama menum ngont dana ëpp sabxiina alfan waaye baatu màggal gi ba tey rek lay dellusiwaat lan la si junj moom sëriñ bi lan la si junj am na lu muy junji nit ñi te nit ñi war nañ koo bàyyi xel ku dem ngir ndawal yóbbu la fa am na sa kër di bi dee berne yi am na sa kër bi dee xéewal yi am na sa kër waaye la la fa yóbbu nag màgg la si baatin na ngay amee màggalu saayeer bëri na ko xam ne tey bu màggalee ba ñëw boo ko laajee lan lay wax yee kër gi ma daloon kay toog ko yax na mu mel na mu neexee jékki na dayo pourtant loolu la ñuy kàddoo te sëriñ bi dafa wax ne màgg leen si màggug roo nekkate kon ne si dégg ne kon màggalug Tuubaa la ko tax a jug dëgg mooy lan mooy ruugu màgg yow boo tëree xar rey ko tër bëy rey ko tër ginaar rey ko tër giléem rey ko lenn lu ne war ngaa xam ne lii ngay jox sëriñ bi am na fu ko sëriñ bi nangoo ruu yi ngay rey ay melakaan yu mu lay junj la sa bopp te loolu la sëriñ bi wax ndax sëriñ bi moo toog si njaareem daal di wax ne woo mag ñëpp bañ toog mu ne leen ñeenti jikko yi dindi leen ko seen bopp melaw ginaar la wax melaw jàmm jóob yaa ngi dégg ak melaw baaxoñ ak melaw tan léegi melaw yooyu noonu ngay gis noonu dafay nekk si jëmmi doomu aadama bi yow murit bi xam ne nii melaw ginaar mi ngi si yow melaw xar mi ngi si yow melaw giléem mi ngi si yow melaw nag mi ngi si yow sëriñ bi yow la digal nga ren nit yooyu moo tax mu ne li daal ba si ginaar sax nee na xeebu ko te ginaar jikkoom nag lu doy waar la mooy góor goo xam dafay takk jabar tay léegi suba mu wàccuwaat ko
wala ko xam ne mën naa jël léegi nii dem ngoro fee léegi jóge war fa demaat si beneen ngoro wala ñetti xawar rek kon junj na pays bala ngaa rey am xar bala ngaa rey am ginaar ngir di ko rayal Serigne Touba rayalal Serigne Touba jikko yi nekk sa jëmm ji ba pare bëri na kër goo xam ne boo fa demoon tey màggal gi mën naa am ñuy maslaa rek waaye màggal gi jàllee ay yéefar la ñu doon duñ tuddante bëri na yoo xam ne ñetti màggal seen ren ñi ngi dem di màggale te buñ dajee sa dal ba ñu daje duñ tuddante ndax ak julli nekk na fa kon jikko yi nga war a rey ba pare sa bopp doog di mën di tër xar doog koy rey boo ko reyee nag boobaa sëriñ bi dafay xam ne kon ki rey xar mi jikko yi nekkut si jëmmam rey na ko ba pare léegi nag reyal ma xar mi kon day mën di jël xar mi waaye bala nga faa dem màggee fa sa jëmm danga faa war a màggee si ruu ba pare léegi la fa diw wax si yàlla ndax danga ko dégg màggal Tuubaa gi damay wax ne la fa diw waxtaan sa yàlla ndax danga ko fa dégg ndax lañ fa dollee ko si yàlla man de màggal gi dem naa fa waaye ren ni ma tiitee ren kay sëñ bi dama tiit mais yow xoolu jigéen ñi bu ñu màggale walis la ñuy jël yóbbu ko si ay toilette donc jënd seeni sëfa net du yóbbaale kon ñooñu ndax kon màggal moo leen tax a jóg. bonne question. te Serigne Touba la taxoon tak màggal gi am mooy bis bi mu dajeeg yonent yàlla Muhammad gindi ko si yàlla ba mu am fatullaahi akbar diggante moom ak boromam bis boobu la Serigne bi màggal. bis boobu la Serigne bi màggal bis bi Serigne bi màggal mooy si Mamour war a xasri la dallaahi fi yaddi ruu mindee fii la yàlla jël teg ko si diggu loxoom ngir mu war leen a gindi xam nga sëñ Tuubaa lan la wax minallaahi ñu ne ko mu ne illallaahi ana muridullaahi moo tax ma ne baatu murid mooy aw yoon wi jëm dëggante Dakar ak Kaolack bi may ñëw si laa jaar dem si laa jaar ñëwaat mooy baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun baat boobu nag sëñ Tuubaa bi mu ñëwee daal tëdd na yoon waa ngi nii yoon woowu nag boo ko ubbee kan ngay jàkkaarloo yàlla ngay jàkkaarloo moo tax buntu la waaye buntu boobu nag da ngay jaar si biir buntu bi jàll si baabullaahi moo tax mu ne salim too min al ahda ni turan mahatija mi rabbi wa baabullah mooy buntu bi yàlla ba buntu bi yàlla boobu nag Serigne Touba nekkoon si njaareem ngir bëgg mag ñi jaar fa ba jàll buntu boobu nag da ngay dikk si Serigne bi mu ubbi la ko moo tax seg màggal daa war a am ñu ubbee ko si yàlla gis yàlla xam yàlla egg si yàlla bu ko defee ñu mën a xam ne ak saa man na te loolu mooy dëgg moo tax baatu màggal bi damay faral di wax ne bëri na ku tënk baaxi ma yóbbu te baaxi maa ngi si jëmmam bëri na ku tënk ginaar yóbbu te ginaar a ngi si jëmmam bëri na ku tënk nag yóbbu te nag a ngi si jëmmam bala ngaa rey yooyu yëpp reyal yi nekk sa jëmm ji ba pare ndax sëriñ bi benn ruu bu jariñu moo ko gënal adduna ak alaxira léegi nag ñu war a gindeeku si dara. macha allah léegi ñu war a gindeeku si benn mbir rek. maa ngi jéglu am na solo. buñ nee tabaski jot na am xar mi ngay rey muy dem àjjana xar lan lay doy àjjana xar lan lay doy àjjana. kéemtaan la. waa léegi yow nag yi ngay rey si màggalu Tuubaa ak xar yi ñu ne nga àjjana léegi ñoom lan la ñu doy àjjana ñoom tamit kon am na lu mbóot mu nekk sa ginnaaw. Serigne Touba bi ñu ko indilee la histoire ba njëkk a indi mooy lan mooy xar mu jigéen mu soppi ko def ko xar mu góor te loolu la digle moo tax bis bi li wax ji bëri ak téere yi li ñu ko indi ak lu mu bëri lenn képp la bis bi mu daje woon ak yonent yàlla Muhammad la woon te bis boobu bokk na si bi mu jotee ndiggali ne ko jottalil woote bi moo tax xam nga lu mu njëkk a wax moom sëriñ bi lim njëkk a wax dafa wax ne nit bu bëggee yàlla day jox jëmmam ja yàlla te bàyyi koog boppam inna allaha astare min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi moo tax damay faral di wax ne buntu boobu boo fa duggee dëgg doo fa fekk kenn moo tax gars yi gindeeku naan buñ demee àjjana dañ fay fekk sëñ Tuubaa dañ fay fekk yarante bi dañ fay fekk nangam nee naa leen nañ bàyyi loolu sëñ bi bàmmee tekki na ko de te jànkati téere ñoo ko wax
nee nañ ko dugg si bàmmeel lan lay wax anuma rabbuka ah anuma Mbàkke da nga ko faa dégg déedéet. anuma Fall ak anuma rabbuka képp ngay dégg mooy lan mooy yàlla boppam la fay laajte Serigne Touba ba mu ko defee tamit boppam lañ ko laaj yàlla da koo laaj boppam dafa wax ne jëf naa ngeen gis ma bind ba fi ma jëf ngeen gis tamit kon kii kay mucc na waaye toog fi nga toog ne yàcc bu ñu waxee nga ne Serigne Touba moom mooy yóbbu jannatul firdawsi ah loolu ab murit war ko mbubboo woon ab murit ni muy tëree xar yi màggal yi di rey noonu la war a ittewoo tamit moom taalibe yi ba jël leen di leen yóbbu si yàlla ndax bari na ku ñëw si màggal ga fi mu toll nii xamul dara Serigne Touba bari na ku ñëw si màggal ko xam ni xamul dara Serigne Touba dara la xamul si yàlla yow nga topp gat bi duy ko duy ba mu fees del yàlla ba mu sant Jóob di ñibbi di miir dañoo bëgg lekk. te muy dëgg waaye léegi nag kooku yow bu demee lan lay nettali lekk naa bu suur naan naa ma. jeex na te ruugi wala naan nag ruugi nag nekkam nag moom moo war a jariñu moo tax damay faral nag gis nga ruu ku ko yàqate da ngay am problème oto boo ko yoroon nii ba pneu bi toj da ngay seere ndax ruu la manqué ruu mooy ngelaw moo tax virginisateur foog mu am mooy seexul murabbi bi jël di yóbbu si yàlla maanaam sëriñ sépp bi màggal gi ñëwee dañ leen a waroon dajale ñoom ñëpp maanaam li Cheikh Moussa def ñu ne acca kan moo si dàq gindi si yàlla ak ñaata nit nga gindi góor jigéen gi xool ni mel formation yi lesbiennes yi caga gi ngeen jégal ma waa léegi ñun wax ni mu bëri nii sëriñ si bu doon ñun ñi ngi def suñu liggéey waa léegi ndax tey dana bëri nii mu bëri léegi dem ba egg si yàqatu gu xam ne nii dafa jéggi dayo ndax li tax mooy yëmatuñ si taxaw ay ñi ngi fay ñëw di def réunion wala ñi ngi fay def naag maa ngi génn sax Cissé bi xëy na waaye ñu yëmatuñ si loolu dama koy lambaaser si màggal waaye yëmatuñ si loolu mais dañoo fexe ba daara yi ñu fiy créer ay yenn problème ak coow yoo xam ne ni lu mel noonu da siy laale xale yi di ko dégg naan sëriñ daala diw moo ko def sëriñ diw moom moo ko def xam nga fu daanaka mooy actualité sax waaw kay ndax gis nga ñu ngi ko dégg fan yi rek benn sëriñ bu doon kii ay taalibeem waaw gis nga ñu ko fekk ko mu faatu ci benn teen waaw kay yii gis nga ko actualité boobu temps yi mooy daw pourtant 10 jours problème baa ngi daw déggoo si benn tiijaan bu wax te ñoom la bokkal déggoo si benn tarixa bu wax daa dee rek ñëpp jug kenn ku ne di wax bu doon dëgg ñor na leen bañ ko tuumaalee loolu la ñu jug ñoom protesté ko waaye bu dee dafa rey boppam te ab as gor laay wax ne moo rey boppam ndax tuuma gi dis na si moom moo wattale ko ndax moo doon def yooyu waaw loolu tax ma ne la damay far di wax ne moo tax ma ne est-ce que moom moo ko def yàlla da nga xam ngeen xamut bi dee moo ko def am na kersa moo tax mënut a gisante waat ak jàmm bi dee defu ko toon nañ ko dëgg la waaye lu si mën di am dafa ëpp si sëriñ diw kilifa diw yaa ngi de xalifa diw def na nangam gone ga def na nangam jigéen ga xale bi yaroo si daal di dégg ne sama sëriñ moom moo def nangam loolu dafa am lu muy jëmbat si xale bi est-ce que dégg nga baax dina ko bouleverser kay man waaw waaw foog mu maanaam bu ko doon def ak moroomam sax nga dégg nag mais yow lii baaxul mu ne moo lii xam ne sëriñ sax dañ koy def gis nga est-ce que yaa may dégg ba léegi li njëkk di yàq mooy suñ cerveau yi lay laave te loolu état bàyyi wuñ ko xel te xale yu ndaw ngay dégg si internet bi ñu koy yekk lu mel ne xeme moom sëriñ boobu ak lu mën di xew ba mu amee mbir mi ne takk xalifa yi lu leen di doye tey bu mbir ne woon jajj si yoonu murit sëñ Muntaxa daa war a woo kooku ne ko kaay mu ñëw mu ne ko nangam jéeg nangam ji ma dégg nan la war pourtant sëñ Fall noonu la daan def sëñ Abdoulaye noonu la daan def kon sëñ Baye Mansour mi fi nekk nii ba mbir mi ne woon takk da koo waroon a woo téléphone safe ko koo xam ne yow mën naa la wax ne la xam nga sa waajur xam nga la daan àndal maam Abdou Aziz Dabakh carrière fi lu tolloo 400 day na moom waa jooju waaw mais même bu juumee ba jàdd sax nañ ko jubanti waaye bàyyi ba mu dee presque pépp jug léegi sëñ diw nangam sëñ diw nangam sëñ diw nangam dégg nga loolu ma lay wax nii sa xalifa yi la jëm ndax fi mu toll nii képp ku yor daara
na nga bàyyi entourage bi la wër nii na nga ko bàyyi xel ndax yebal nañ ku nekk sebet ko xam ne nii mën na la fa jural loo xam ne ni musiba lay doon sa biir daara kon loolu nañ ko bàyyi xel maa ngi jégalu baax. solo alors may gis tamit ci daara yi yu ma gis tey da ngay gis ab sëriñ boo xam ne day dóor ndongo bi au lieu mu jàngal ko loolu dama ko kii lu bari ci réseau yi da ngay gis. des fois ñu dem di kalaam benn sëriñ ndax dóor na ndongo bi tey est-ce que loolu tey yoon la tey sëriñ si nekk ci daara ji di ko tàggat ci xale yi. à la place ñu jàngal leen. man sama bopp laa koy atte man mii jëng nañ ma jëng def nañ ma ko paquetage xam nga paquetage bi ree almet maanaam paquetage mooy almet gi. paquetage prison laa koy dégg. waaw paquetage léegi ñun dongee dañ daan wax paquetage mooy almet bi paquetage boobu sa nekk noonu mooy paquet bi ñu paquet yar yi noonu. waaw nga dem ñu ne la demal wuti lu tolloog 20 yar nga wut ko loolu na naan paquetage nga indi ko sëñ bi dana ko dóor ba mu dab dee jeex tàkk. est-ce que. iqra bi ismi rabbika lañ ko wax mu lànk waxuñu ko jàngal xamal rek lañ ko wax iqra bi ismi rabbika si xamal gi rek laa wax naj nañ koo naja bala mu lekkoon daanaka tuuti toon mu génn moom yenante bi moo lay xamal ne leen nit pour nga jubbanti ko am na fooy toll yow sa bopp foog nga jëflanteeg moom borom aarifu ni bilaay dañuy wax ne nit boo ko tàqaliwut ak yat sa ba mi gone bu demee ba nekk mag dana daj yat sëñ Saliou daal ne gone boo ko jubbantiwut sa ba mi gone ngir bàyyi ko bëgg-bëggi boppam nee na heure bu dee ba nekk mag nee na dana daj ak buur te buur fu mu la jubbantee gis nga ko noonu yow ki ngay jàngal di def si moom xam-xam di def si moom yar ngir alxuraan ak nim ñu waxee ne tedd na mu war a dugg sa jëmm ji yar daa war a moo tax suñu bi mu ñëwee maanaam wàllum jàng mi ñu ko laal maanaam gis nga même man sama daara ji bi ma dikkee ni jàng bokk na si programme bi mais nangu ma koo jéem a laal dañoo wax ma ne leen rabbi asaabaka bil himma jeex na himma rek laay def ndax lan mooy gone gi waxtu wi nga koy jàngal am na gone goo xam ne nii ndeyam ak baayam di ko jur dañ koy téye ba mënaluñ tut kuñ ko dara ñu jël ko yóbbu ko sa daara ja yow koo mënul tut dara nga jël ko yóbbu ko sa daara ja da lay leen leer yàlla kon sëriñ bi da nga koy jox responsabilité kooku nag noo mën a def alxuraan dugg si jëmmam def ko waaye nag yow miñ ko jox tamit nga xam ne joxuñu la mbaam ndax ni ngay defee alxuraan si say doom di leen ko fa jaar te mën ngaa jaar si ñoom neexal ak jubbante ba loolu dugg si ñoom boo ko jaaree si doomi jàmbor ti mu dugg si moom kon loolu nit war na koo bàyyi xel nit war na ko bàyyi xel bu baax damay faral di wax ne lu si bëree bëri lu si bëree bëri te mu am lenn képp moo ko waral mooy jubbante gi te jubbante gi nag mënut a ñàkk de ndax alxuraan nit heure bu koy jàng fu mu mën a jaar danañ def si moom aw yar danañ ko gàllan si aw yar loolu moom laa budda la macha allah. laa budda la am na solo ñu ngi may signalé ba tey ne temps bi jeex na. doon waxtaan bi moom xam naa ne yaatu na. bu ñu wax fii ba suba duñu doyal. xam naa dama lay bàyyi nga tàggatoo suñu mbokk téléspectateurs yi rek ndax ñu ngi may signalé boobu ba léegi ne temps bi jeex na. dëgg la voilà akasa. waa kay xanaa di sant yàlla bu wér. di la nuyu yow tamit di la sant di la ñaanal tamit fan wu gudd loolu wànd ak wér-gu-yaram di ñaanal suñu cameraman yëpp suñu borom yokk seeni fan te barkeel métier mi di ñaanal tamit kilifa gi suñu borom tamit yokk xéwal gi te barkeel liggéey bi ak jëmm ji xam ne moo nekk si technique bi tamit Bachir Cheikh Mahamadou Bachir ñoo ngi koy nuyu bu wér di ko siyaara di ko ndokkeel di nuyu tamit sëñ Cissé moo def naa sëñ Ibrahim moo ti nit ku baax la ndeysaan maam Cheikh waaw muy maam Cheikh nit ku baax la di suñu xarit bu yàgg lool waaw di ko ñaanal tamit di ko nuyu di nuyu tamit alaaji Jibi Sey bu wér ndax suñu xarit la moom tamit suñu waay la bu ñu xamante mas la ko riba daal ñu bëri daanaka si moom la jaar di nuyu tamit waa daara ja ndax damay faral di wax ne mbir mi bi muy taxaw metti woon na lool waaye ku mel ne Mouhamadou Ben Aya moo damay faral di wax ne fu ñu defee émission par dañ koy nuyu sant ko Mouhamadou Ben Aya ak Baye Dawda Xiin ak soxna Ayda ak soxna Bintu mii
waaye góor yàlla yi xam ne ñoo ngànk daara ji ñooñu moom damay faral di wax ne dama leen di beral ak cant jamono ju ne dañ leen di beral ak cant ndax ñoom liggéey bi nag nañ ko bëggee ñoom ñoo ngi koy defee noonu kon yàlla na yàlla barkee seen tudd télé bi tamit ñoo ngi ñaan yàlla yëkkati ko amiin amiin ba adduna bépp di ko dégg si barke leerug laa ilaha illa tawi la naa xobrana sahil naa la badanan waxab dinaa ruta tawfiqa yàlla macha allah kaddu yi am na solo bu baax amis chers téléspectateurs merci de nous avoir suivis ñun la woon seen émission gindeeku doon ci ànd ak Serigne Mohamed Ndiaye ak Awa Sindidi alors di leen jox si dig daje si beneen numéro ak yeneen invité incha allah yeneen découverte n'oubliez pas de vous abonner ngeen partager émission bi également ngi activer cloche pour lu mën a dugg rek ngeen jot ci à temps merci beaucoup jaa ngeen jëf